salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla te di sàkku ngeen ñaanal ñu yàlla. ñu ngi ñaan yàlla def jàmm ci réew mi, jàmmal ñooñu réew mi, yombal li ñuy dundee te sàmm njaboot gi. yal na yàlla aar suñu réew ci lépp loo xamante ni bu fi tàbbee dafay yàqal diine. yal na yàlla dëppale xolu jullit yi, dëppale seeni loxo, dëppale seeni gët, dëppale seeni tànk. yal na jubluwaay bi di diine lislaam, jubluwaay bi di yonent yàlla Muhammad rek. yàlla bu yàlla nattoo ñu nekk ci diine te nekk nattub diine, yàlla bu ñu yàlla nattoo wax mbóosóor wala ñu wax loo xamante ni dañ ciy mën a jamee diine wala ñu mën cee jamee suñu tarixa. yal na yàlla saxal ndimbalam ci ñun ak ci mbooleem jullit ak fu mën di nekk. tey nag dañu dellu rek ci kàggu maam yi. mën nañ wax ni kàggu yi nga xamante ni def gis la mbir yu yéeme, ndax lépp luñ ci génne ci kàggu yooyu day fekk ni mag mu ñu am ngërmandeem xolam sedd moo yëkkati kàddoom tegtal ñu dara ñu bind ko. wallaahi léeg-léeg buñ ko jëfandikoo sax dañuy yéemu ci yàlla. boo ci defalee nit it dina yéemu ci yàlla ba bëgg laa jiiñ sax xëy na loo doonut, ndimbal rek. ñu ngi wax nit ñi ni leen àdduna bi lu fi amul njariñ amul, xëy na loo xamul nanga koy jariñoo, waaye lépp day jariñ. lépp lu fi mën di nekk day jariñ, muy suuf, muy gàncax, muy xeetu ndox, muy xeeti doj, lépp day njariñ. muy ginaaw kër yi xam nga ni ginaaw kër bu demee bay jariñ, waaw mu ngi noonu. mu ngi yóbbu suma xel ci benn anecdote boo xamante ni xëy na dinaa leen ko nettali, profito waale ci ngir joxe sax loolu. dafa amoon suma benn mbokku taalibe, yaayam ay tànkam doon metti jamono, mu tawatoon ma ko. ma ne ko waaw baax na, ku ma xam ma ci waaw baax na. léegoo léeg nag waaw baax na yi fànnaaral la, du ma la faale après, waaye léegoo léeg mooy ni rek dinañ ko diis yàlla wala dinañ ci taxaw. ma wutloo ko puubi xaj, ngeen jéggal ma ci kàddu gi, waaye du fekk ni nii lañ ko mën a waxee. mu wutal ma ko, ma weer ko ba mu wow. fekk jamono boobu maa ngi yor sungufu xasu xay, ma boole ko ak moom ndax moom lay àndal, boole ko itam karité, def ko mu nekk frotté boo xamante ni dañ koy mélanger ba mu nekk benn pat. ma woo ko jox ko mu ni day dem, mu dem yóbbul ko suñu yaay jooju. te su bëgg mu ñibbisi toog ay fan tuuti mu ñëw ni ma mère bi woon na ma, mais daal nee na dafa jaaxle ci liñ ko jox, ndax bi mu ko ci diwee yëgatul benn tànk buy metti. mare ni ko waaw mbir yi day demee noonu. yokkal ko ci ni ko nag bu fekkoon ne xam na liñ ko jox boo moytuwul du ko jëfandikoo.
jamono dox na ba bis ñuy waxtaan maak moom ci wàllu yi mën a jariñ ñuy wax ni dara amul njariñ ci dalil ma jox ko loolu ni ko boo ko xamoon yow mi sax boo moytul doo ko yóbbu wala moom du ko jëfandikoo effectivement kon képp koo xamante ni da nga amee tànk yuy mit mu sonal la wala képp koo xamante ni dafa dikk ci yow amee tànk yuy mitti mu sonal ko xamoo loo cay def maa ngi lay jox lii ak sëriñ boo mën di doon boo ko defee di nga ci am résultat boo ko defee di nga ko gis lu ñu xam la lu wér la jël ko rek def ko comme niñ la ko waxee nga jox ko ni ko diwal ci tànk yi jarul wax lan la ikmatu bi mu ngi ci puubu xaj yi xaj lu tànkam damm jafe-jafe tànk da nga ko gis muy déplacé wu neexut a téye tànk yi même bu doon sax gàllankoor liggéey wala def moo ko def defal lii ma la wax day dañ ci kàttanu yàlla billaahi wallaahi watallaahi dina dañ ci kàttanu yàlla defati disateet di profitoo nag di gërëm suñu sëriñ gërëm gu amul dog di boroom ndimbal lool di ku sedd ku lewet ci jaami yàlla yi di ku baax di ku baax mbaaxam daf ñuy sax yéem léeg-léeg dinay sax léeg-léeg di loru ngir jaami yàlla yi waaye yàlla na yàlla ful sa bépp jëf ci sa bépp atomu jëf rek yàlla na ko yàlla ful ci dayoom moom def ko yiw wasaare ko jaami yàlla yi yàlla na yàlla sax di doon sa ndimbal yàlla dimbali la ba jëmmal sa mbooleem yéene ci àdduna bi ba képp ku ci bëgg a doon gàllankoor dama ni yàlla na aaya ba manifesté wu ci yow kullu man alayha faanin wa yabqaa nag mu desi sa yéene jëmmalu ba moom du ci mën dara ñu ngi koy dagaanu ci yàlla ci barke Cheikhu Tijaan ndax bu sa yéene jëmmuloo wallahi jaam yi dinañ noppalu wallahi jaam yi dinañ noppalu te liñ ci xam lu tuutee tuuti la kon ñu ñëw rek ci li ñu tax a jóg muy mbir mu doy waar mbir mu am solo ku am nga am ku amut nga am képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci mbooloo ñu fay séddale ay ndimbal wala ñu fay séddale ay këyit moodu yi def leen ko ngeen xool bu ñuy defee joxe këyit di ngeen am wala ñu fay séddale ay kër wala ñu fay xëccoo dara élève bi def examen defal nga xool ku am nga am ku amul nga am ci kàttanu yàlla lu wér la lu wér la lu wér la toppal tegtal yi niñ la ko waxee defee ko niñ la ko waxee def bis la ci kàttanu yàlla kon li ngay def mooy da ngay wut reenu tëmb wane woon nañ ko fi ci vidéo bi ñuy joxe juróom-ñaari ayatul kursi yi ak reen bi ngir arrêté dereeti jigéen loolu mooy reenu tëmb waaye bii paa nag reen bi doo ko jënd wax dëgg yàlla da nga koy wut yaa ngi koy wutee meew ak sànqal da ngay wut meew xar nag moo ci gën boo amul meew xar wutal meew bëy boo amul meew bëy wutal meew nag boo amul meew nag wutal meew gileem ak sànqal moom ngay yóbbu boo xamul
garabu tëmb da ngay laaj ku ko xam wala fu mu am rek mu yóbbu la fa nga yóbbaale meew mi ak sànqal bi. garab nag dafa am nuñ koy wutee. bu dee garab yu am dëkk dinañ leen nuyu asalaamualeykum daal di wax naam ñas soo ko def wutin bi. bu dee garab yu amul dëkk salaamualeykum daal di def naam lëy. garab gu ne lañ ca jublu léegoo léeg nañ koy wutee dina soppeeku dëppook lañ ca jublu. kon loolu mën naam ñu ñëw ci vidéo ci nu mu gën a yaatoo incha allah. reen boo koy wut ak reen bu mën di doon boo yóbboo yi ngay kii lañ la ci sartal respecté ko ba pare nga gas reen bi ba jot reen nga formuler ñaan bi maanaam ñaan ko ci reenam yi ngir nga wax la nga bëgg yépp ci reen boobu nga tegal ko yoole bi maanaam bu dee ci yoon bi meew ak sànqal nga dog ci reen bi boo paree nga amaat teggin nga suulal garab gi reenam yooyu ndax da nga fekkoon mu suulu ndax bu sulee koo dafay gaañ wala mu wow. boo dogee ci reen boobu nga ñibbisi jënd nga reen bi nga wëlbatiku nga dem nga jëndi ganaaru ordinaire maanaam ganaaru dëkk bi moom ngay wut moo xam ganaar gu góor moo xam ganaar gu jigéen ganaar goo am baax na moo xam mu weex moo xam mu ñuul ganaar goo am baax na moo xam gerte ngel moo xam sëy yi moo xam ganaar goo am rek baax na nay ganaaru dëkk bi rek nga dikk nga defar ginaar gi raxas ak yooyu moom fala budda xorom ak poobar fala budda xëy na nga jël reen bi nga dugal ko ci biiru ganaar gi nga togg ganaar gi ba mu ñor xom nga lekk ganaar gi ba mu jeex yow donc lii képp ku ko def ku am nga am ku amul nga am ak foo mën di ne fexeel nga def ko yow suma mbokk fexeel rek nga def ko. bu ñuy woote ay marché di xëccoo ay sànce yow defal rek nga toog ku am ci marché yi di nga am ci marché yi ku ci amut di nga ci am. bu ñuy joxe ay place def ko rek ku am di nga am ku amul di nga am na nag ay dàll yu ñuy defar pour xëccoo képp ku ko yittewoo jokkool ak ñun lépp looy xëccoo nit ki ñu xañ la ko jox ko sax du ko jariñoo ci sa loxo lay mujj loolu nag moom dafa xaw a doy waar waaye nag moo tax mënuñu ko joxe nii ci biir internet bi. kon lii lañ leen indiloon yéen mbokk yi ñu ngi ñaan suñ boroom jaarale ko fam daan jaar ñu ngi ñaan mu nekk njariñ ñeexal leen ñeexal ñu ngi ñaan yàlla def ci barke bu wér a wér képp ku ko mën def ko secret bu ànd ak ganaar nag te nga koy lekk yaakaar naa ne kenn lekkalu la ko yaa koy lekkal sa bopp neex naa def de ndax ganaar moom kenn bañu ko surtout suma mbokk yi faaleen yeeg ñangeen yeeg ak ña mel ni ñoom luñ tudd ganaar moom danañ ci sawar. fexe leen ngeen def ko lu ama solo la. ñu ngi leen di nuyu beneen yoon di leen gërëm te di ñaan yàlla defal leen ci ak nangu. asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. dinañ ñëwaat ci yeneen vidéo incha allah.